asalaamaaleykum ñu teewlu xibaari ñeel mbas mi ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci ñu faatu ci lu jëm ci wàllu mbas mi toll ci juróom fukki nit ak juróom ñu seetlu ne ñenn ci askan wi teggi nañ seen tànk bu baax a baax ci lu ñeel takkum masque mi ak fi mbas mi toll ci cas communautaire yi ci lañ nemmeeku sax na am na benn jàngalekat bu nekkoon Ziguinchor bu amee feebar bii laataa ñuy jot résultat mi nemmeeku nañ ne moom daa mujjee daw ci information yi ñu mujjee jot ñu ngi ñuy xamal ne gis nañu ko Tamba ginnaaw bu ñuy tàmbalee séddaleem dund bi ak léegi waaye laago yi nekk Kaffrine ñoo ngi tàmbalee di ñaxtu ndax ñàkk a gis seen bopp ci wàllum séddaleem dund bi ba ci loolu ñu ngi ñaan njiitu réew mi mu taxaw def seetlu ci wàllu mbir moomu ñu leen di jaajëfal te di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah.